xamante ni moom lañ jubal yàlla def nga yàgg koo jiite yàgg ñu koo jiite yàgg koo jiite taalibe yëpp kon yal na la yàlla may wér googu ak kattan boobu loolu mooy suñu kàddu yu njëkk ndaxte wax dëgg yàlla ñu mel ni yow Sénégal da leen a itteewoo jàmm ji nekk ci dëkk bi ku ci xeeb suñu kilifa yi xamoo fi Sénégal jaar ba agsi fi kon moo tax lu ñuy def rek dañ leen di ñaanal ngeen yàgg fi kattan am kattan gi ak xel mi ba di ñu teg ci yoon wi nga xamante ne moom mooy yoon wi nga xamante ne nii moom mooy yoon wi gën ndax xam nañ foofu ngeen ñuy teg ni ko Diegane waxee rek fii penc mi ba ma fàttalikoo ma fii ñëw mën naa jàpp ni suñuy waajuri jigéen lañ daan àndal ñu jàpp ci suñuy loxo naan ña ngay dem ci màggal ga yàlla xam na ko ba léegi maa ngi koy fàtte xale du fàtte souvenir boobu sax laa gën a jàpp ko yu mujj yi nga xam damay ñëw toog ci baas bi mais bi ma nekkee xale dëkkoon kër yi lii maanaam ñëpp xam nga dëkkandoo mooy mbokk dafa dem ba màggal gi ñëpp a ko bokk samay waajur bu jigéen ak i xaritam yoo xamante ne nii doom lañ ci biir kër gi ñoo ko daan ànd bu ñu jógee ñu jàpp suñu loxo ñu nekk ay xale ñu ngi koy fàttaliku kon loolu du hasard yàlla aussi dafa def leneen tey rek bi ma nekkee fële ca Ndula ndax fa laa jóge directement ñëw fii am suma dëkkandoo yu bokk yu jóge fii Sessène ànd ak Wali Touré ñëw ci xew-xew ba ñu may wax man leen yéen moom bu leen wax dara ndax yàlla def na yéen man ak yéen ay bokk fanaan Jurbel moom li muy xat-xat su ma ñëwee Sessène laay fanaan si kon nag loolu moom du hasard ndaxte suuf si yaatu na de adduna bi yaatu na dëkk bi Sénégal yaatu na njaareem yaatu na mais yàlla ku nekk moom moo lay orienté ba ni la fii daal fii laa la war a dalal kon loolu la yàlla dogal muy nekk loo xamante ne lu ñu neex la it cheikh mii nga xamante ne aussi dafa nekk kenn ci kër gi waaye nekk kenn ci man it ñu yàgg lool di bokk lu ñuy yëngatu moom rek daanaka bu benn histoire amul woon sama diggante ak Sessène moom doy na histoire mais nag dafa fekk histoire bi moo tax bi ma waxee ni ma dañuy jub ci màggal gi te dañoo soxla ay lamp fii ma ni ko loolu day wax dëgg yàlla moom du yàgg yaakaar naa démb lañ ma ko la fi xale yi ñëw xaw ma barki démb waa démb lañ fi ñëw ñu wax ma ko tey yàlla dogal aussi may ñëw Jurbel ma ni lii du ma koy yóbbante maa koy def sama oto ndaxte lu mel nii moom dugal ci dara rek dafa baax rawatina nag li nga xamante ni day jëm ci li koy gën a leeral loolu moom xéewal la ma ni man maa koy defal sama bopp maay dox ba indil ko sama bopp yàlla jàppale ma ci it ba mu antu ndax bi ma koy woo léegi xaw ma woon sax ba xam yéen a ngi daje dama ko naroon a indi rek même bu ma fekkee xalifa bi rek teg ko fa yàlla xam na ni bu ma fekkoon benn nit moom mii rek doy na sëkk bu ma ko fekkee mu fàtte it ma teg ko ndànk foofu mais gis nga mbooloo mi ma fi fekk mu nekk loo xamante ne lu gën a rafet la lu gën a baax la lu gën a dal suñ xel la daal maanaam ndax yàlla moom mooy def organisation moom moo yor programme am di leen xamal ni daal engagement bi ñu def ak lépp li ñuy dox yëpp weesuwul lu ñu mën a wuti rek indi ko njaareem danañ ko def kon sëriñ bi nga ñaanal ñu ci baax ndaxte ab dëkkit daa war a am ay doomam yu koy waxal di ko taxawu loolu mënta ñàkk ala kulli alin parce que Sénégal ca kaw da ngay gis doomi njaareem ñëw doomi Fatick ñëw doomi Kaolack ñëw doomi nangam fu ne waaye kay sa doom rek moo la mën a laajal indil la ko ba fii kon nag wàll wi nga xamante moom la ñuy liggéey ak lépp loo xamante mën nañ cee taxaw lu ci waa njaareem soxla te suñu loxo àggee fa incha allah du fa yeexee kon ma leen di xamal ne lii ñoom ñoo ko évaluer démb ni daanaka toll na ci juróom-ñeent fukki lamp c'est comme ça loolu la ñuy wax quelque chose comme ça ñu indi ko teg ko ci loxo sëñ bi def ko ci barkeelu te xam ni suñu yéene ëpp na loolu ci kër gi di leen gën a tàllal loxo rek xam ni lépp loo xamante ne nii kër gi mi ngi ci incha allah fu ci suñu loxo mën a àgg rek danañ ko ci def waaw loolu daal moo nekkoon kaddu gi sëriñ bi di la sant bu baax di la gërëm di ñaan nga yàgg fi lool yàgg jiite njaboot gi waaw màggal gi nga xamante ni nag moom màggaluk njaareem yëpp la
yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm lépp lu ñu fa ñaan yàlla nangu ko yàlla ful ko ba at mu ñu àgg rek gis yokkute gis nañ ko ci place bi tamit nag wax dëgg yàlla yàgg nañ fee ñëw mais gis nañ ni mi ngi yokk mi ngi changé loolu it wax dëgg yàlla progrès la ndax ab sëriñ moom loolu lay jariñ waaw loolu lay jariñ de fi mu ne nii fi àdduna toll dañ ñoo war a teg ci yoonu développement te fii gis nañ ni am na développement mi ngi avancé bu baax yal na yàlla xeeb dolli kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm jërë ngeen jëf. de la première fois nga ñëw fi indi fii teraanga yàgg nga ma fekk ngay indi ay teraanga loo xam ne la kenn waxuma damay fekk nga doon ko baax nga doon doomi Jurbel te ñun ñëpp nag ñu yaakaar jëmma ji ku teral kii ñun ñëpp nga teral lii ñun ñëpp nga ko defal ba ci diaspora bi ku gis lii wala dégg lii daanaka su ma waxee sama ni 5 continents yi fu law bi nekk defal nga ko te nag loo bëgg tam ñun tam ñu ngi ci parce que ku bëgg kii rek du bëgg nañ la dañuy gàttal nag parce que xam naa ne fi ngeen jógee sori na te sonn ngeen te sëñ bi tam yàgg na fi mais daal ñu ngi lay won ne sunu xol sedd na sëñ bi xolam sedd na te fii nag moom ku seral xolu fii loo fi soxla di nga ko am waaw loo fi bëgg itam am mu ngi fi loo fi bëgg ci lu baax rek mu ngi fi waaw te lii nag ku gis pencu mii gis mbaar mii nga xam ne kii foowut fooluwut te àndut ak kuy foo itam kon nag ñun ñu ngi lay jaajëf yaag sa délégation bi nga àndal sëñ baa ngi lay ñaanal bu baax it sëñ bi nag moom daa mënewut wax jëf la mën waaye boo génnee fii di nga xam ne am na foo ñëwoon seetal sa bopp di nga gis yokkute boo xam ne bi nga xam ne mii dinaa dellusiwaat ñu ngi lay sant di la gërëm mbooloo mépp ñu ngi lay sant di la gërëm ñun ñëpp nag benn buum lañu tey nga ci buum ndax teral nga ñu ku teral kii teral nga ñu asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu yàlla na ñëpp am jàmm ci sëñ bi yàgg fi lool ak njabootu Cheikh Modou Galla Sow bépp ci barke Xaadimal Mustafa ak taalibe yëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu jërë ngeen jëf. maanaam moom ku ko defal rek ndax fii suñu loxo la fi ci suñu tànk kon ku ko defal mel ni nii ñun ñii nga ko defal te li nga ko defal dara umpuma ci li ñuy ñaan yàlla daal nii nga leerale lii yàlla na say mbir yëpp leer foofu rek ñaan nag rek lañu moom samay gaay la ñoo ma doon sama sëriñ de Sow Sow